Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bokki daara ji nu ñëw ci darsu ñeenteel ci yóbbalu safar yi. Yóbbal bi mu ci sësale nag daa mel ne sëñ bi mi ngi ci doon tontu ku tudd Moxtaar ndax da koo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim raddu tahiyatin wa jawaabun ilal Moxtaar ne maa ngi jëmale ci Moxtaar delloo nuyoo maa ngi koy delloo nuyoo di jëmale ci moom ab tontu it teg ci amma baad ne ko tontu li mooy boo santee sa borom di te cant gi mooy nga wommatu jëm ci moom képp ko ànd ak yow it nga wommat ko rek jëme ko ci yàlla dana la dolli mbooloo moo xam ne aw yiw rek ci la ñuy nekk aw yiw rek lañ lay indil zaadaka jamaata xayr ni ko dénkaan bi ma lay dénk nag maa ngi lay dénk ngay jëfe ndigal maanaam mboolem yàlla warteef yi ak ya ñu sopp ak ya dagan nga di ko topp di ko jëfe lépp loo xam daal warteef la wala lépp loo xam du warteef waaye sopp nañ ko wala lépp loo xam ne sax soppuñ ko waaye dafa dagan rek nga xam ne def keeg bàyyi gi ñoo yem loolu it sëñ bi day leeral lu bari ne boo ci yéenee ak jaamu yàlla mu wëlbatiku ak jaamu yàlla mu ne kon daal mujibaat ak mandubaat ak mubaaxaat yi da nga cay nekk di ko jëfe mu ne ko nag lu xaraam lépp lu xaraam ak lu ñu sib ak yu lënt maa ngi lay tere nanga ko wattandiko bu baax bul ko jege fenn mu ne ko maa ngi lay digalit di la dénk lépp looy def ba lépp looy wax na nga ci jublu jëm yàlla rek waaw yàlla rek tax yàlla daal nay tax ngay def ak bàyyi mu ne ko nag loolu mooy ak ragal yàlla lii ma la dénk nii lépp ak ragal yàlla moo ko tënk ne ko nag bul yaakaar ne kenn dana gën kenn ci lu may ragal yàlla rek la nit di gën a nit ne ko na nga jàpp dénkaan bii ma la dénk bu baax te jëfe ko waqbal hadihi l wasiya wa amal biha ne ko nag gàtt na waaye bokk na ci dénkaan yi ëpp njariñ fa innaha min anfail wasiyaat